asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi nii seetaan ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen comme nañu ko baaxoo def rek chaque instant ñu ànd ak yéen ci information yi wala bokk ay leeral am ci liggéey bi macha allah te nag ñu ñëw ak yéen ci peut-être ci flux yi ci ñetti étape xam ngeen ne nag ñu ngi préparé incha allah crédit yi nga xam ne moo desoon nga xam ngeen ne def nañ benn crédit bi passé le 12 janvier kon ñu war a xaar yi ci des nga xam ne février lay am incha allah diggante le 9 février xam nga ñi nga xam ne ñooy def touristique yi ñooy def ñi nga xam ne ñooy liggéey ci restaurant yeeg hôtel yeeg ñooñu touristique alberguer ñoom ñooy def incha allah le 9 soob yàlla bu ñu demee ba le 16 février aussi ñi nga xam ne ñooy liggéey ci usines yi ci ditaay yi ñoom ñooy def waaye bu ñu demee ba le 18 février nag ñi nga xam ne ñoom ñooy liggéey golf grande yi assistance familiale yi ñoom ñooy def boobu nag mooy crédit bu mujj bi mu nekk le 18 février 2026 incha allah yàlla na ci yàlla yóbbu ak jàmm bu ñu defee crédit ba pare nag boobu it bu ñu defee crédit le 18 bi ba ca suba ga nag site bi daal ubbiwaat wax ne nag képp ku bëgg a defaat précompilation ci flux yi mën ngaa def ba le 31 décembre waaye foofu it nañ ci bàyyi xel bu baax a baax ndax ñi nga xam ne daaw biñ ko fi defee ne après crédit bi ñi defaatoon demande yépp gisuma kenn koo xam ne génne na ci du ma ne nag kenn génnewul ci waaye gisuma koo xam ne kenn génne na ci kon nag nañ ci bàyyi xel bu baax a baax ci demande yooyu ñu newaat mën nañ ko defaat à partir de 18 février incha allah loolu mooy li nga xam ne moom lañu indil ci flux yi 2026 yi di ñaanal ñëpp ñi nga xam ne def nañ précompilation suñu borom defal leen tawféex ban mën a def crédit ñi nga xam ne def nañ crédit it suñu borom jàppale leen ban bokk ci ñi nga xam ne maanaam ñoom lañ woo xam ngeen ne nag 2026 bi flux yi 2026 bi am na tuuti changement boo xam ne boo defee crédit yi rek après balaa yàgg da nga gis benn notification bu wane ne yaa ngi ci biir quota bi loolu it xam ngeen ne am na ci flux yi nga xam ne mooy flux 2026 yi kon nag ñu bàyyi ci xel moom it ba tey bu baax a baax ba tey buñ jógee foofu it danañ ñëwaat fii yi nga xam ne si mooy que ne mooy flux yi 2025 flux 2025 yi nag maanaam liñ ci waxoon rek lañ ci waxaat ñi nga xam ne ñoo defoon précompilation novembre 2024 def crédit février 2025 loolu mel na ne mooy flux yi 2025 waaye ñooñu nañ bàyyi xel ne toujours loi li muy wax ne flux yi bu amee day dem bu commencé année day dem ba le 31 décembre ci at moom rek daanaka fa la yem du wax nag ne du génn waaye yooyu noonu ku ci déposé woon ku génnewul ba léegi moom man ngaa bàyyi xel ne du gaaw a génn ndax fi toll ni noonu la ñuy liggéey ndax xam ngeen ne flux du commencé mukk ci at ba mu nekk gis ngeen ne flux ci 2024 yi yu 2025 yi ñoo 2025 mi ngi commencé woon 2024 yu 2026 mi ngi commencé 2025 kon noonu lay def flux yi it bu demee flux yi 2026 yi bu demee ba le 31 décembre 2026 dangay jàpp ne foofu lay yem duñ wax ne nag beneen dutu génn waaye daal foofu daal lañ jàpp ne la date bi nga xam ne moom la wax ne foofu lay yem waaye it ñu ngi ñaanal it képp ku déposé rek yàlla na nga jot macha allah loolu li ñuy ñaanal lépp ndax loolu moom mooy suñu njëriñ te it loolu it leen bëggal ñëpp képp koo xam ne def nga demande rek suñu borom def nga jot ci ba lañ ci yéene suñu borom yeggale ko deuxième fois it ba tey it li ñuy ñëwee di fàttali rek ne ñi nga xam ne it ñoo am rendez-vous ñoo war a def regroupement familial wala ñoo ay rendez-vous wala ñoo def ambassade bu Dakar bu Italie bi nekk Dakar nan bàyyi xel bu baax a baax ci document yi nga xam ne moom lañ leen di laaj ne benn document bu mu ci manqué nan xool liste yi nga xam ne moom lañ leen envoyé parce que def nañ ci ay liste envoyé ko sax def nañ ci ay vidéo kon nan xool document yi nga xam ne benn waru ci manqué nga xam ne yii lañ laaj nga fexe ba yépp mat
te bàyyi ci xel bu baax a baax ndax dafa nekk lu jafe loo xam ne bu fekkee da ngay def regroupement familial fi boo commencé diggante bi muy pare ak bi nga koy commencé ak bi muy pare daal léegi mën naa mat ñaari at wala mu ëpp ko ndax boo xoolee rek fii rek boo defee demande bi am na dëkk yoo xam ne da ngay toog 1 an sa numéro sa soog a génn te sa numéro sa bu génnee bala ngay am rendez-vous léeg-léeg nga toogaat 2 mois 3 mois wala ba 4 mois sax ça dépend soog a am rendez-vous te boo amee rendez-vous da nga toogaat ba sa rendez-vous jot nga soog a déposé te boo déposé it am na ñoo xam ne dañu toog ba xaar 10 mois 8 mois 9 mois kon nag daanaka boo ko xoolee day mat ñaari at wala sax mu ëpp ko. kon nag loolu bu demee noonu macha allah bala ngay dem da ngay préparer lépp li nga war a xam li nga xam ne war nga koo yóbbu ndax du yoon nit ki déposé ay document am benn document bu manqué te woowoo ko ne ko ñëwal compléter sa dossier danga ko war a woo wala nga envoyé ko message boo gisee message wala nga woo ko bu ko déggee nag moom te andiw ko loolu problème la waaye xëy rek nga rejeté na nit ndax dafa manqué benn document loolu day xaw a doy waar bu baax a baax kon ñu bàyyi ci xel bu baax a baax ne yooyu yëpp day jaxasoo day andi rek ay kii dañ ci bàyyi xel bu baax a baax ñi ñuy jox document yi it ñi nga xam ne ñooy def traitement dossier it nañ xam ne ñoom it seen liggéey nay sell ndax wax dëgg yàlla foofu it ki nga xam ne it mooy def traitement dossier yi moom it war naa xam dossier yi nga xam ne moom nga roy yóbbu boobu ci manqué mën na dimal wuti bii manqué ne bii warta mën a ñàkk lépp lu mu ci war a def it pour compléter ko war na ko mën a def pour compléter dossier yi nga xam ne mooy moom loolu la liggéey ñu tudd ko traitement dossier loolu mooy traitement dossier nga xool document yi ci manqué nga wut loo ko yi nga xam ne war nañ koo traduire na ko yóbbu ñu traduire ko yi nga xam ne war nañ ko postuler yi nga xam ne war nañ ko légaliser nañ ko légaliser yépp yoo xam ne rek luñ ci war a def rek ki nga xam ne mooy def traitement dossier moom war na koo xam ba boo ñëwee ci moom rek bu déparé ci moom jëm ambassade beneen document waru cee manqué beneen document boo xam ne waru cee manqué document yi dafa war a ëpp nga joxe sax bu joxe lu la laajul waaye manqué moom yaakaar naa loolu moom footu ñi nga xam ne ñooy def traitement dossier lay am bu fekkee nag yow yaa préparé say dossier yow rek sa kër nag moom boobu nag moom mën na ci am ndax waaye bu fekkee yow ay préparé say dossier dem di demit ñoo ngi lay ñaan nga laaj liste bi nga xam ne ñoom la leen laaj liste boobu it nga préparé ko bu baax a baax même boo ko mënta lire sax nga dem xool ko la ko liiral te ñu bàyyi xel ne maanaam boo amee ñu ci bari nag moom bu amee nuroo sot dañuy daal di am commencé préparer dossier yooyu dafa am yoo xam ne ci day jeex te boo ko préparé ci diggante bu jeexee loolu beneen liggéeyaat la yu ci bari mën ngeen a nekk rek ba am rendez-vous ba xam ne rendez-vous bi sori na wala sori bu rendez-vous bu desee 1 mois rek mën ngaa dem lijjanti say documents yépp teg wala sax 2 mois nga xam ne documents yi du fi jeex nga xam ne depuis ngay déposé da nga ko mën a déposé nga xool ndànk-ndànk yi nga xam ne yépp soxla nga ko nga yóbbu ko yi nga xam ne sax xamoo ne danañ ko soxla yooyu nga laaj ñi nga xam ne ñoom ñoo ci am xam-xam wala ñoo ci am expérience ñu xale ñu baaxal ak waaye ni di bàyyi ne gars yi nee naan wala dégg naa loolu day yàq gars yi nee naan moom lu ci bari rek du tegee fu leer wala dégg naa waaye it da ngay leerlu dem ci ñi nga xam ne loolu lay liggéey wala nga gis koo xam ne si am na ci expérience bu baax a baax nga laaj kooku mu wax la loolu day tax liggéey bi yomb te daxe day tax boo déposé rek sunu borom mën naa def lañ ca bëgg lépp day daal di am li ñu tegaat nag mooy ba tey rek xam na boobu dañ koy def vidéo spécial boppam mooy que ne fulus yi 2026 bi am na beneen coppiku bu ci am boo xam ne boobu it xam naa buñ ko bëggee dugal ci vidéo bi day xaw a gudd boo xam naa prochaine vidéo incha allah moom lañ koy def kon nag ñoo ngi ñaanal ñëpp jàmm te di ko sàkku ci yéen di wax nag ne vidéo yi ñuy def maanaam defuñu ngir yàq liggéeyu kenn defuñu it ngir déranger kenn defuñu it ngir jàngal nit ñi seen liggéey ndax nit ku nekk lu mu nekk di ca tedd yàgg ca kenn du ko jàngal ndax loolu mooy professionnel waaye nag dañ leen soññaat rek li nga xam ne si mën nay yàq nit ki léeg-léeg wala nit ki ñëw ne la
document yi laa soxla nga naan ko yi jëru ko wutali yi ndax gis naa ko déposé yi loolu du wax maanaam gis naa ko déposé loolu sens la waaye lii wóor mooy que ne document yi ñoom la soxla bind nañ ko ne lii danga koy andi préparé lépp rek yóbbu leen la des nag ñoom luy am rek ci ñoom lay amee waaye bun ne mukk ne manqué naan ay document yi nga xam ne ñooy déposé seen doom ñoom it bun fàtte mukk autorisation parentale yi ñoom ñaar ñëpp ñoo ko war a def ku góor yaay ji da ko war a def papa ji da ko war a def mooy autorisation parentale di lu am solo autorisation parentale yi nag ñi nga xam ne moom ñoo nekk Sénégal léegi am na ñoo xam ne bu ñu demee di ko def duñ ko nangu mais ki nekk Italie bu jëkkee def autorisation parentale bu la ko envoyé rek boo demee dana la ko defaral incha allah bu ñu ci fàtte dara légalisation yi yeeg traduire yeeg posture yi yëpp nañ ci bàyyi xel bu baax a baax kon ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax xam naa beneen vidéo lay doon ci yéen kon ñoo ngi leen di jox dig daje fii rek lépp vidéo yi ñu dugal nag léegi xam naa fii rek lañ koy mën a dugal ndax TikTok vidéo yu gudd léegi permettre na ko ndax xam ngeen ne ba léegi rek gars yi ñu ngi ci xeex bi waaye ñun moom yàlla rek la ñu yaakaar jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullah